Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. noonu la ñu fas yéenee bégale ñépp ñu bég incha allah kenn suñu maam Baye Niass di borom cër ci dëkk bi ñu nekk ki ci topp di suñu maam Serigne Touba ana taalibi maam borom Touba yi gis nga waaye man du ma tudd kii waaye kii laay tudd bu ma tudd Serigne Cheikh Tidiane Serigne Moustapha Sy lay tudd ana waa Mousiti ana ñu sopp Serigne Moustapha Sy non Serigne bi dagalal na mën nañ tàccu benn rek ana ñu sopp Serigne Moustapha Sy Serigne bi mayee na ba tey du dara li tax ma ni Serigne Moustapha lay tudd liggéeyu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum tey fu mu yegg Serigne Moustapha Sy la defaguñ ko fi waaye nag Serigne bi nee na dafa bëgg Serigne Babacar Sy fu ngeen mën a utee defe naa photo ma nga ci biti mu nga fële Serigne Moustapha yàlla dogal na Serigne bi yebal ma daaw grand théâtre yàlla dogal na ci rub laayeen bi ci loxo Serigne bi lañ ko teg mu takk sama loxo ma dem joué sëñ bi ñu ngi nekkaat di organiser dañ ko bëgg a yóbbu Canada États-Unis ak Suisse ci loolu la ñu nekk pour génne ko Sénégal waaw safe mooy garde corps bi mais man moom mën nañ toog masaa du dem ndax avion la waaw kon Maxime bi ñooy dem doy na sëkk te kii toog di jàppale Serigne bi muy Mamadou di Momo taalibe Serigne Babacar Sy kee ci ginnaaw Serigne Fallou Mbacké la ñu ko tuddee kon defe naa ni sëñ bi yow mii yaay Sénégal du dëkk yàlla yàlla fay sàmm la kon lu ñu def lu dul rek jox orateur sama waa ji mu ñëw jël kàddu yi nga xam ne moom la ci am def présentation yi bu paree rek ñu dugal sëriñ bi ci liggéey bi ndax ku ne xam na ni bu paree fii tey li ngi fas yéene fanaani waa Tëngéej fédération war fa ànd ak magam général Banguine ak njaboot gi yëpp kon yaakaar naa waa kër Mbacke ci bu leen sëriñ bi ne bëgg naa leen ngeen war ko gëm du dëgg kon nag Tijaan bu fi toog toogal di nga bëgg murit bu fi ne di nga bëgg xaadir bu fi ne di nga bëgg ñeseen bu fi ne di nga bëgg waaye nag ñu yaakaar Seydina bi moom dinañu bëgg kon nag bismillah محمد ولم يأتي وليس يأتي نشر من عبد الله ذي الآيات ويدم الجنار دم شيخنا شيخ محمد فاضل دمنا من طالب الخيار بدير مكار جنار أمين ماميار أنا بقى سامع ساسات ربي نين ماكل شيخنا نينا سيدنا محمد نبينا بأسود الإسلام لم يترم خطر ولا له سلال والأرض ما يبدو من حط التلي كذا زبار أقل أن ممتلي سيسعد الغيبين من خلفه يرى كما يرى الأمام تنام عينه والقلب لا ينام لم يتقوت وصبي ولد مقتونا إليه تابع طريقه ما خمين يونين خمين قدس دسنا بكر
ñu sopp Serigne Babacar Sy ana ko les wax leen ba tey Malik borom dara jeeg dara yeeg dara jëju ana sa bay bàyyi suñu seeti dan si almator waaye suñu Moustapha Sy borom mutasidin wal mutasidat borom naxono awlaadu tijaari Nabiyullah, Kalimullah, Hatimul Anbiya, wa imamul mursalin, wa min
bay ma ngay bala ñoo wax dafa am lu mu bëgg te li mu bëgg yaakaar naa su ma ko waxee ñëpp dinañ ko def dëgg pare ngeen dama bëgg ñu jaayante ak maami Chérif Ibou Seyni di Seydina Muhammad dama bëgg balaa sëriñ beeg tàmbali ñu jox ko addiya yonent yàlla Muhammad maa ngi ñaan ku ko jox addiya yonent yàlla Muhammad li des ci sa dund yàlla boo fi jënd ordonnance ku njëkk a jóg yàlla nga mujj a dee na ñëpp jóg ñu jox ko addiya Seydina Muhammad Baye Magay laay ñëw na jóg leen jox ko addiya Seydina Muhammad Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.